probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafaram mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. Père Diop. xanaa koor ngeen a jàpp yaa ngi nelaw rek. aw ba jàmm. jàmm la kay. te xew. dama la doon laaj li nga ma doon wax keroog fan nga ci toll. noonu la wax fan. keroog néew ma fii danga maa bëgg. sama jëkkër ju soof ji xam nga moo fi ñëwoon sànq di arrangé gii te man dellu ma waxuma ci dara ndax instant bi maa ngi belliwaat def jongo ma poñ seetuma ay mbiskit ak meew bi kenn xamul. waaw. ngay dank di belli. diw gi di wàcc. ah sa kanam di liis nga jël si waat sa xol neex ne ni dangaa toll sa étape. ah damaa ne ci forme dagg dëgg de yaxul. waaw baax na dañu bàyyi ba ndogu ba pare ñu waxtaan ci dégg nga. waaw dégg nga. waaw te doo ma tontu léegi nag yow moom nag père nag dangaa mujjee bari diital de waxal rek. non déedéet dama bëgg nga bàyyi bu añ bu ndogu ba pare bu ndogoo ñu toog ci waxtaan daal comme nañ defoon keroog ma la koy wax xam nga dañoo toog maa yow ma wax la wax di ma wax lépp waxtaan ci ak yow dégg nga. yow xam naa ne sama problème du rek la ko ci yow. man damaa miss ay dil ñu xobaay jàngal na ma àdduna ba fi nekk kenn mënu maa dugal lépp lu may xañ kumba mii lu ma koy jox ma ko gënal waaw lépp lu ma koy xañ rek lu ma koy jox moo ma ko gënal ñii ay saytaane pire lañu ah dañ ma tegal dil da gis naa yi dil dara lañ mënul ci man. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feer. waa man lan moo ma nar a dal nii dellu kër bàcc moom du sax lu may xalaat waaye day jaay bari pexe dina xam ne njoos na xale bu mën a daw te vitesse yi maam yëpp laay utiliser lii de non faaw ma am solution waa kay nag woote yàlla gën bu nit waa Père Ñoxo waaw. waaye ci loolu gis nga de nii de laa def yow ah sa war baax nga. waaw te xanaa waroo tey. bañaa wóor wóor nga def sa sëfa nii sëfa si bu baax. man daa xamal la moo ma daal. démb ci guddi maa tëdd gént goo xam ni. non lii moom faaw nga fay ma wax la ko. non man kay ay gént moom man xamu ci dara nag gént moom xamu ci dara. bii nag xolal day wute déggoo ma de bii yow laa gént. man mii. yow kay. lu ma génte lu baalu baax la. maag yow ñu nekk ci lu neex bëggante lu neex.
expression rejeté. rejeté. ah rejeté. non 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 bi accordé ko. ah loolu moom du may d'accord parce que aw na Fatou yaa ngi ci buum. yow ba ma nga naa ma bu kooku tas naa ak moom. loolu moom bu ci am benn problème. yàlla si xoolal gént gi damaa bëgg ñu confirmer ko mu doon dëgg ñu bëggante lu neex lu rëy ci kër gi. ndax yàlla nee na bu laa tax koy bougé naa bu laal bul jege. c'est comme nag buum bi dagg na. dama koy aspecté. ñëw du ma rejeté. sànq maa waxoon rejeté. aspecto c'est l'amour. man yow laay te man nag su may l'amour ak yow bëgguma kenn di ma sifal. déedéet du am nekk def à la base sax taaj bal bi daal bu mu génn mee terrain bi. footballu maa moom ngi yow. Iniesta Xavi Busquets Iniesta Xavi Busquets rek laa bëgg ku ci boole kenn ku yow man ak yow toi et moi. te nag man sama bëgg la daa rëmm de. mooy yow loo tëgg lu ne xoolal ma fekk la ca dama koy fekk. man bëccëgu wér ko tax dama si ko wóorale. def lu ma saf xanaa mën ngay waxal. kon nag xoolal yaa ko tey ne bis ni ngi tey. toi et moi jeex na. nga ni loo bëgg laa defal. est-ce que duma la ci mbay bii. waaw dama war waaye dog naa yàqu ci dara lii dogul ko. waaw jeex na. dogul kon nag li nga bëgg moom léegi c'est déjà là validé. man yow dem. kon jeex na. waaw jëmm na maa yow jubóo nañu. pet jëmm. yow ba ma kooku boole ma ko sax ma ci nit ñi. kon nag xoolal soo ay bébu nii. merci defal la neex. maa ngi dégg ay. ñoom la nga xam ni pexe du jeex pour man rek bàcc de. probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76